bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bisu ajjuma bii nga xam ne ci ngeen di dajeek suñu kàddu di leen ñaawal ngërëmal suñu boroom subhanahu wa taala. ñuy dikk rek ci suñu jataay fa hal mi muddakir wa laqad yassarna alqur'ana li dikri fa hal mi muddakir, muy fàttalante rek ci alqur'an ni ko suñu boroom waxee rek inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'ahu wa huwa shahid. tey insha allahu taala ba tey ci alqur'an rek lañuy dellu, waaye nag du woon tey ay saar yoo xam ne ak i ayaat yoo xam ne dafay sësaloo rek ñu jël ko di ko firi, waaye tey dañuy dikk ci anamu fàttali goo xam ne benn xikaaya ak nettali, benn xissa bu ñu war a nettali boo xam ne moom moo làmboo ay ayatul quran yu bari, ñu far ko jël nag tey def ko mu nekk suñu jataay. nettali bi itam ku ñuy wax Abdullahi ibnul Mubarak moom moo ko def rahimahullahu taala. dafa doon def ak aj, amoon yéene itam ba noppee ci aj gi jàll siyaare jàkkee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ci diggante boobu nag yàlla def mu daje feek soxna soo xam ne ku baax a baax la, soxna su ragal yàlla te bëgg yàlla te maanu. soxna soosu nag ca la ñu génni ko daal ci moom loo xam ne ci dëgg-dëgg rek mën nañ koo jàppe kimtaan, ndax yombul. ndax soxna la soo xam ne am na lu mat ñeent fukki at yoo xam ne waxut lenn lu dul alquran, nga xam ne itti àddinaam yëpp sax ci alquran rek ci la koy wax. bépp aajo bu mu la bëggoon a wax rek dana jël benn aaya ci alquran boo xam ne su ko jàngee rek nga daal di xam lim bëgg a wax. lépp lu mu la bëgg a wax wala loo ko laaj tam war laa tontu it du tee ab aaya lay jàng ci alquran rek, su ko defee aaya boobu boo ko firee rek maanaam ma nga xam ne moom la aaya bi tekki da ngay gis mu dëppoo ak li nga xam ne moom la bëgg a wax. xam nga loolu nag nga nekkoon ci weer rek yombul, waaye lu mat ñeent fukk ci ay at yoo xam ne noonu la nekk waxut lenn lu dul alquran. kon xam nga ne Abdullahi mii bi mu dajeeg moom dana yéemu, ndax moom moo dajeeg moom ci diir bi mu ànd ak moom ak di waxtaan ak moom yëpp lépp lu mu wax rek bu koy tontu ci alquran la koy tontu. loolu nag mu ne nag kon xikaayatun al mutakallimatu bil quran, benn xikaaya la, benn nettali boo xam ne mooy daal soxna soo xam ne ay waxam lépp rek alquran la. qaala Abdullahi ibnu al-Mubarak radiyallahu anhu taala xarajtu xaajan ila baytillahi al-haram wa ziyarati masjidi nabii sallallahu alayhi wa sallam, fa baynama ana fi baadi tariq iz ana bi sawaadin ala tariq fa tamayastu zaaka fa isaa hiya ajuusun alayha dir'un min suufin wa ximaarin min suuf fa qultu assalaamu alayki wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Abdullahi nee na man daal dama génnoon rek doon aj, am yéene def sama aj foofu ci Màkk, amoon yéene it ginnaaw bi jàll siyaare jàkke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ci biir noonu rek nga xam ne maa ngi ànd ak ay nit di dem, diggante boobu nee na ci laa fekk daal koo xam ne bi ma koy door a gis sax xamuma nit la wala leneen, waaye bi ma ko xoolee xoolaat ko laa xam ne kii kat nee na nekkate am màggat la moo xam ne daal boo ko xoolee la mu sol ci kaw yaramam sax du ay yére yoo xam ne yun mii na gis ko koy sol la, ndax dir'un min suufin la wax wa ximaarin min suufin, la nga xam ne moom la musóoroo ci boppam faaru ngënd la muy karaw, la nga xam ne moom la sol ci yaram itam noonu la mel. xañ na benn ak ñàkk waral ko war a dëddu àdduna rek, ñi nga xam ne dañ naan
mu tasawifu yi njëkk yi am na ci ñoo xam ne daanañ sol sax yérey der yoo xam ne daal yu xaw a ñàkk solo lay doon ngir woyeflu bi ma ko seetloo daal gis ne ndekete daal moom nit la ma dikk tolloo moom daal di koy nuyu wax ko ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bi ma ko nuyee nag gis ko ndekke daal moom jigéen la soxna la soo xam ne moom taxul muy gone mag la daal di koy nuyu ne ko jàmmi yàlla yàlla na nekk ci yow nee na mu daal may tontu fay ma am nuyoo soxna si fa xaalat daa wax ne salaamun xawlam min rabbin rahimin daf ne ma rek salaamun xawlam min rabbin rahimin ci suuratu yaasin nga xam ne aaya boobu li ci soxna si jublu mooy ma aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu moom mi ngi koy wax ne ko fay naa la am nuyoo moo tax Abdullahi ne bi ma waxee loolu fa qultu laha yarhamukillah ma tasnaina fi hada al makan ma ne ko waaw yàlla dolli yërëm daan ne ko yow soxna si ana lan ngay war a def ci béréb bu wéet bii nga xam ne kenn nekku fi loo fiy def fekk yàlla dogal na soxna si dafa réer dafa ñëwoon ci aj gi réer nag am na ñoom àndoon nag ay doomam loolu dañ ko wax ci kanam waaye mu réer ak ñoom comme nee na ko nag looy def ci béréb bi xam nga lim ko waroon a tontu mooy man damaa réer waaye loolu ba tey soxna si alquran la ci jëfandikoo ci suratul araf ne ko man yudlilillahu fala haadiya lahu tolloog la yàlla naan koo xam ne yàllaa ko réeral day amul kenn ku ko mën a gindi ku dul yàlla ma ko réeral rek nga xam ne aaya boobu la ko tontu wa man yudlilillahu fala haadiya lahu Abdullahi nee na ma xam ne daf maa jibloo wax ne daa réer maanaam fa alimtu annaha dallatun an tariq ma daa di xam ne kon daa réer waaye nag fa qultu laha ayna turidin ma ne ko yow kon fan nga bëgg a dem xam naa di nga waxee dégg naa ne da ngaa réer maanaam léegi kon yow fan mooy fi nga bëgg a dem dëgg-dëgg foo dëkk xam nga foofu it kon soxna si lim ko war a tontu mooy wax ko moom fan la dëkk mooy fan la bàyyikoon ba ñëw fii ci Màkka doon def ak ajam waaye moom it alquran la jël ba tey tonte ko wax ko ne ko subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa ca alquran ci suratul isra xam nga loolu Abdullahi daf ci daal di dégg ne moom nee na ko mu nga dëkk ca Quds dafa dikkoon Màkka rek doon def ak ajam waaye dëkkul fii ma nga dëkk ca Palestine loolu mi ngi ko tonte ci biir wax ji mi ko wax ne ko min al masjid al harami ila al masjid al aqsa man damaa ñëw fii ci masjid al haram ci Màkka doon def aj ni ñëpp waaye maa ngi jëm ci Quds foofa laa dëkk ila al masjid al aqsa moo tax Abdullahi nee na ma daal di comprendre xam nag ni maanaam li ma bëgg a wax mooy dafa aj si woon rek comme ñëpp waaye mi nga dëkk fa nga xam ne fa la baytul maqdis nekk moo tax ma ne fa alimtu annaha xat qadat ajjaha wa hiya turidu nag baytul maqdis fa mu dëkk te bëgg faa dem ndekete moom mooy Quds nee na fa qultu laha anta muskam fi hada al mawdi nee na ma laaj ko ne ko waaw yow sax fii nii ban kañ nga fi ñëwoon maanaam ban diir nga am ci béréb bii nga xam ne fi laa la fekk nee na xaalat soxna si daal di tontu xam nga dafa laaj ne ko fii kañ nga fi ñëw ñaata ci temps nga fi def ci béréb bii ma la fekk mu ne ko salaasa layaalin sawiya ci suuratu Maryam wan ko ne ko ñetti guddi laa fi am fii daal am naa fi ñetti fan nga xam ne loolu ci alquran la ko tontu salaasa layaalin sawiya Abdullahi nee na ma daal di xamit ne kon li ma bëgg a wax rek mooy ñetti fan la fi am fa qultu ma wax ko ne ko man day ma ara maaki taaman taakulina damaa gisul wenn ñam woo yore woo xam ne man na maa jàpp ne moom ngay jëfandikoo kon daal xamu ci dëgg-dëgg loo fi doon dunde ci ñetti fan yooyu xaalat soxna si daal di tontu ne ko huwa yut'imuni wa yashqini soxna si mi ngi ko bëgg a tontu ne ko yàlla moo may dundal
ñu ne ko huwa yut'imuni wa yasqini muy wax ja nga xam ne moom la Ibrahima doon wax naan bu ma feebaree yàlla may wéral moo may jox ma lekk moo may jox ma naan nga xam ne kon soxna si mi ngi ko jibloo junñi rek ne ko jaam ñëpp yàlla moo yor seen wërsëg te ku wërsëgal rek nga dund nga xam ne loolu tam alquran la jëfandikoo muy huwa yut'imuni wa yasqini ci suuratu Shu'ara Abdullahi nee na fa xultu ma daat koy wax ne ko waaw fa ayu shay'in tatawadda'in kon maanaam ci loo doon jàppi temps bi nga fi am waxtu julli yi ngay julli lan nga doon jàppi pour nga mën a julli xaalat mu daal di tontu ni ko fa in lam tajidoo ma'an fa tayammamu sa'idan tayyiban wan ko ne alquran nee na su ngeen amul ndox mu ngeen jàppoo ngeen tiim nga xam ne loolu tam aaya alquran la ci suuratu Nisa bu ngeen amul ndox mu ngeen jàppoo ngeen tiim nga xam ne même réponse boobu alquran la jëfandikoo ba tey waxut ak moom ci lugatul arabiyya rek Abdoulaye nee na ma comprendre man itam xam ne li ma wax mooy maanaam amul ndox mais dafay tiim waaye fa xultu laha ma ne ko inna ma'i ta'aman fa hal laki fil akli man de yàlla def na yor naa dara ci aw ñam wuñ mën a jëfandikoo ndax da nga aajowoo jëfandiku ngir ma jox la nga lekk soxna si daal koy tontu ne ko suma atimu siyaama ilal layli déggal loolu ci suuratul baqara soxna si di ko tontu pour wax ko ne ko man damaa woor c'est que soxna si dafa woor ndek bëccëg gi da koy woor waaye ngir wax ko ne damaa woor nag ba tey ci alxuraan la ko tibbee mooy wax gi suñu borom wax ne bu ngeen dee koor gi suba lay déparé ba jant so mooy suma atimu siyaama ilal layli Abdullahi daal di xam ne kon soxna si nee na ko daal dafa woor nee na ma ne ko waa waaye ñun nekkuñ weeru koor laysa haza shahr ramadan weer wi di du weeru koor soxna si daal koy tontu xaalat ne ko waaw wa man tatawaxa xayran fa inna allaha shakirun alim wan ko di ko waaw du weeru koor waaye ku coobari woor ngir yàlla it yàlla gërëm lu na loolu te loolu tam ci alquran di ko tibbee wax gi suñu wax ne wa man tatawaxa xayran ku coobari aw yiw bu baax lu mel ne koor fa inna allaha shakirun alim Abdullah yéemu lool rek ba yàgg nee na ma ne fa qultu ma ne ko qad ubiha lana al iftar fi safari ñun daganal nañ ñu bañ a woor buñ nekkee ci tukki comme tukki dafa metti coono la te may nañu bu ñu tukki ñu bañ a woor mënoon ngaa rek bañ a woor nee na soxna si tontu ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun daa di wax ne waaye bu ngeen mënee woor moo gën donte alxuraan nee na ki tukki may nañ ko mu bañ a woor it da caa teg ne waaye nag ku mën a woor moo gën wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun nga xam ne kon loolu tontu na ko ci ne dëgg la donte may nañu ñu bañoon a woor sax waaye tiwul ku mën a woor moo gën te man tànn naa woor Abdullahi nee na nag ma daal di xaw a nag di bëgg a yéemu ci moom nag ndax gis naa boobu ba léegi waxut ak man lu dul alquran mu ne ko waaw yow lima laa tukallimi nii misla ma ukallimuki ndax lu tax daal waxewug man ci anam gi may waxee yow lu ma wax rek alquran nga may wax qaala soxna si daal di tontu ne maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wan ko ne doomu aadama lu wax rek dañ koy bind ndax maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid mooy amul lenn lu doomu aadama di ñett ci gémmiñam di ko wax lu dul ne raqib ak atid ña ngi koy bind wan ko ne nag man la ma tànn mooy luñ may bindal rek muy lu baax ndax amul lu gën wax alquran te comme loo wax malaayika yi bind ko moo sañoon man nañ may bindal yiw rek nga xam ne loolu tontu la ba tey kon fa qultu nee na ma wax Abdullahi nee na ma ne waaw doy na waar fa min ay inaasin ant ci ban nit nga bokk maanaam bu doon jamono yi nga ne ko yow foo bokk kon daal jaaxal nga ma bëggoon na maa xam foo bokk daal ban giir nga bokk wala ban xeet wala daal ban famille moom daal foo bokk daal bëgg naa daal xam man anti yow a kan dëgg-dëgg xaalat soxna si daa tontu ne ko wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sama wal basar wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masulan xoolal loolu rek soxna si tontu wan ko ne ko daanaka nag lu la yi am na ci loolu du sa yitti di ko saa koo xam amulu la njariñ di ko daal bul taxawlu ci loo xam ne amoo ci xam-xam
wan ko ne ko nag doomu aadama dégg-déggam ak gis-gisam ak xolam lépp leen lu ci nekk rek ëllëg des koy laaj doomu aadama ëllëg cërim yëpp dañuy tontu ci mboolem luñ mës a jëf kon looy wax baa looy def rek na doon lu la amal njariñ wan ko ne daal maanaam man kan laa doon ak fu ma bokk loolu moom du yitte jërul lijjanti loolu daf ko tontu ci aaya bi muy wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu masulan Abdullahi nee na ma daal di nag xaw a nag xam ne wax dëgg maa juum nag xat axtatu ma na ma xam ne maa juum nag wax dëgg yàlla maa juum waaye ma ne ko jéggal ma rek maa juum soxna si xaala daal di tontaan ne ko laa tasriba alaykum al yawma yaxfirullahu lakum xoolal lool rek wax la yent bi waxoon nag waa Màkka rek wan leen ne jéggal nañ leen topp ñu leen dara tax mu jëfandikoo aay boobu ne ko laa tasriba alaykum al yawma yaxfirullahu lakum wan ko ne ko jéggal nañ la toppuñ la dara waaye Abdullahi moom teewul mu yéemu rek mu ne ko nag léegi fa qultu Abdullahi nee na ma ne ko nag léegi fa hal laki an axmilaki ala naqati hazihi fa tadriki alxaafila ndax nag xanaa léegi nag du jàpp ni ngir ma jéem laa nag togg ci sama giléem gi pour man ma may la nga yéeg ci sama giléem gi ma mën a dem ak yow dabi mbooloo ma balaa sa mbokk yooyu nga xam ne ñoom nga àndal te réeroo ak ñoom nga mën leen a gis bala ñoo dem te ma laa yóbbaale waay xaalat soxna si tontu ne ko wa maa tafaalu min xayrin de ya'lamuhullah lépp lu ngeen def ci lu baax rek de yàlla xam na ko xam nga loolu mooy tontu waaw moom boo ma mën a yóbbaale ma jël de loolu mooy tontu li comme da ko wan ne ko téema laa togg ci sama giléem gi man yóbbu la ngir nga dabi say mbokk kon foofu li mu ko war a tontu moom waaw bu jàppandee bëgg naa moo tax mu ne ko wa maa tafaalu min xayrin ya'lamuhullah lépp loo xam ne def ngeen ko ci lu baax te yàlla tax rek yàlla gis na ko mu xam ne kon nangu na ngir mu yóbbaale ko mais nag fa anaxtu nag naaqati ma daal di yësal nag sama giléem gi ngir mu yéeg waaye bi ma yësalee giléem gi bëgg mu yéeg noonu ma taxawee noonu tam ndaw si bëggul ma jaakaarloo moom muy yéeg mu ne ma qul lil muminina yaxuddu min absaarihim la sun borom wax ne yow yenent bi waxal ñi gëm yàlla ne leen ñuy damm seeni bët qul lil muminina yaxuddu min absaarihim nee na ma xam ne damaa bëgg a wax ne ma maanaam bul ma xool du muyul ba ma yéeg ba pare tax nee na ma daal koy wan ginnaaw xooluma ko ngir mu yéeg li ma ko wanee ginnaaw nag xooluma ko ngir mu yéeg laa ne ko yéegal dama cee boole ne ko irka bi yéegal nee na bi nga xamee ne falama aradat an tarkaba nafarati naaqa fa mazaqat siyaabaha nee na bi mu bëggee yéeg nag te fekk ba wan naa ko ginnaaw giléem gi dafa foñ mel na lu ko bëggoon a dafa foñ daal mel na luy bañ soxna si daal di daanuwaat nga xam ne dafa yére mi xotteeku boole ci giléem gi dafa foñ bañ ba soxna si yére mi soloon dafa xaw a xotteeku fa xaalat waaye moom soxna si mu daal ne wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wane waaw lii moom mën a rek yàllaa ko dogal ci man nga xam day mel ni ku wax ne maanaam yére yi xottiku nii ak ni giléem gi def loolu dogalu bi yàlla la ci man rek ndax lépp yàlla neen lépp leen jot ci musiba rek yéene ko sabablu wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum lim ci jublu mooy di ko wan ne rek bul ko sippi naag yi du ma la ko sippi itam maanaam lii yàllaa ko dogal rek noonu la mën a demee nee na fa qultu laha isbiri maanaam ma ne ko léegi nag soxna si kon xaaral ba ma jatan ko ba takk ko ba noppi daal di téye naag yi jatan ko ngir mu bañ a defaat benn réaction pour soxna si mën a yéeg nee bi mu ne ko tee nga xaar ba ma jatan ko ba pare sox si ne waaw fa fahamnaha Suleymaan nee na ma xam ne nee na ma kon baax na kon defal noonu comprendre naa li nga wax te loolu mu ngi ko tibbe ca waxu Daawuda ba ak Suleymaan mooy fa fahamnaha Suleymaan ji suñu borom doon wax nee na ma daal di jatan nag naag yi takk ko ba dootu mën a yëngu soxna si mën a yéeg soxna si daal di yéeg ma ne ko yéegal mu daal di yéeg falama rakibat qaalat subhaana alladi saxarana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun bi soxna si yéege daal di ne ñu ngi bàkk yàlla mi nga xam ne moo ñu tàggatal lii ñu war nii waaye du suñ xereñteg bopp te ñun ñëpp ci moom la ñuy dellu loolu tam aaya alxuraan la ba nekk ci suuratu Zuxruf moom la soxna si yéeg ci naag gi daal di koy wax
Abdoulaye nee na bi mu yégee wax loolu nee na maa di jàpp ci nosu naag yi moom yégul Abdoulaye moom dafa dox rek ci suuf yor laab gi bàyyi soxna si moom rek ci kaw giléem gi nee na bi ma àndeek moom jëlem nag nga xam ne man fa axastu bi zimaami naaqa maa ngi téye ci laab gi nee na wa jaxaltu asxaa nag maanaam maa ngi tàmbali nag di dox waaye nag wa asiixu fa di yuuxu sama kàddu mel ni kuy woy di wax ne maa ngi yore laab gi jiitu nag waaye maa ngi xaw a woyantu di wax daal di yëkkati sama kàddu di woy mel ni kuy wax léegi fa xaalat soxna si daal ne ma waqsid fi mashika waxdud min sawtik gis nga loolu alquran la ci suratul luqman nga xam ne ma daal di xam ne soxna si dane ma doxal rek te bàyyi wax ci maanaam ni ngay yëkkati sa kàddu te woyantu jëru ko jaaral ci digg yoon wi rek te nga noppi ñu dem mooy waqsid fi mashika na nga jub ci sa dox jaaral ci yoon wi jërul wengalu waxdud min sawtika mooy na nga damm sa kàddu te fekk boobu nee na man damaa ngàbbalaat gi woyantu xam naa soxna si bëgg ma wax ne ma wàññil coow li daal di jëfandikoo aaye boobu nee na ma daal di xam ne li ma wax mooy noppil coow lu bari li jëru ko nee na fa jaxantu am si nag ruwaydan ma tàmbali nag di dox nànk-nànk waaye nag wa atarannamu bi shi'ri nag nee na waaye nag maa ngi randamtal ci suuf nag di woyantu nànk ci ay way ay bayit yu may woy noonu ñu gisee ne maa ngi cuwuma ca kaw mais nag maa ngi randamtu ay bayit di wax soxna si gis na it li may wax mënoon naa wax ju ëpp njëriñ ju ëpp tiyaaba tax nee na ma jékki-jékki rek mu ne ma faqra'u ma tayassara min alquran soxna ne ko faqra'u ma tayassara min alquran nee na ma xam ne kat soxna si damaa jibloo wax ne ma loolu ngay def li jàng alquran ak gën cëw nee na nag maa di nag gën a waaru nag nee na ma ne man daal soxna si dana war waaye nag faqultu laha ma daal ne ko nag yow soxna si nag laqad utiiti xayran kasiran yow day suñu borom jox na li yu bari de xanaa ci nee na soxna si tontaan ma ne ma wama yadakkaru illa ulul albab wama yadakkaru illa ulul albab wane ne ñi nga xam ne borom yi xel lan dëgg rek ñooy mën a waaru ñooy mën a fàttaliku ñooy mën a yéemu ci seen borom subhanahu wa taala waaye Abdullahi nee na falamma mashitu biha qalilan biñ doxee tuuti noonu nag ma daat koy laajaat ne ko waaw alaki saw ji ma ko yow soxna si ndax am nga borom kër waay ndax dencees na la nee na xaalal soxna si daal may tontu ba tey ci alquran yaa ayyuha alladina amanu laa tasalu an ashyain in tubda lakum tasukum mooy fi suñu borom di waxee naan yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu leen jekk di laaj ci mbir yoo xam ne buñ leen ko waxee la buñ leen ca tontee du leen neex waaw fi ne amaana doo xam ba xam ne Abdullahi moom li muy lijjanti mooy xañ na bu ko kenn dencul mu am yéene xool nu mu ko denc te bu fekkee léegi te soxna si wax tontu ne ko am na borom kër xañ na du ko gënal moo tax mu ne ko daal laa tasaloo an ashyaa in tubda lakum tasukum nee na fa sakartu nag Abdullahi ne ma daal di man far noppi rek nag man nga xam ne walam ukallimha hatta adraktul biha naaqata maanaam mujj naa waxatuma man damaa continuer rek jàpp laab gi ba nañ dabee mbooloo ma moom nga xam ne ñoom la àndaloon tan raw ko nee na biñ ñëwee ba yegg ci mbooloom nag fa xultu laha hadihi alxaafila fa man lekk fiiha ma ne ko mbooloo mi day ngi nii ñi nga àndaloon karawaan bi day ngi nii léegi damaa xamul nag ñan ñoo ci say mbokk maanaam mbooloo mi ñan nga ci àndal ndax sa baay nga àndal wala sa yaay wala say doom loolu daal la jible ci fa man lekk fiiha fa xaalat soxna si tontu ko ne ko waaw almaalu wal banuun zinatul xayaatu dunia nga xam ne dañ ne ko almaalu wal banuun rek banuun bi moo ko xamal ne ko soxna si da ko wax ne ko ay doom yu góor la fi am ñi mu àndaloon ñëw fi ay doomam yu góor lañ moo tax Abdullahi nee na fa alimtu anna laha awlaadan ma daal di xam ne kat kii ay doomam la àndaloon fa xultu ma wax ko ne ko wa ma sha'nuhum fil hajji sa doom yooyu nga àndaloon moom luñ wussi woon ci aj gi xam nga aj moom bu njëkkoon ba léegi sax mooy am da ngay gis ñoo xam ne ñoom dañoo aj si am ñoo xam ne aj si wun mais dañoo jaay si am na ñoo xam ne sax jaay si wun aj si wun dañoo ñëw pour nekk ay guide di guide ñi nga xam ne ñooy aj wala di leen jël seen i bagage yu mel noonu moo tax ma ne ko sa doom yooyu luy seen métier lu ma ci aj gi maanaam lu taxoon ñu ñëw nee na soxna si daal may tontu ba tey ci alquran daal ni ma wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun allahu akbar wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun
ndek ne doomam yi ay gidd lañ gidd ma dañoo bokk ci nga xam ne dañuy ñëw di guider ñi nga xam ne miinuñ fi xamuñ fi di leen tegtal ak luñ soxla ñu teete leen ci mooy gidd yi comme ni ngay gisee nit ku dëkkul ci réew mi ñoo fi ànd ak ku dëkk ci réew mi fu mu jëm mu ànd ak moom di ko leeral dëkk yeeg béréb yeeg yu mel noonu loolu tam gis na ni ci jëfandikoo alxuraan fi suñu borom di wax naan ci biddiw yi am na ci biddiw yi ay mandarga yoo xam ne doomu aadama yi mënees nañ ci gindikoo ay tegtal mi ngi ci moo tax mu ne ko wa alaamaatin wa bin najmi hum yahtadoon moo tax Abdullahi ne bi ma waxee loolu rek daa xam ne kon doom yi ci biddi lañu bokk moo tax ma ne fa alimtu annahum adilla u rekk ba mooy ñi nga xam ne ñooy tegtal di guide ñi nga xam ne ñooy gawar yi fi ñëw fa qasattu biha nee na tax nag maa di nag dëgmal nag mbooloo ma dem ba nga xam ne fa nga xam ne mooy xibaab bi ma fi eggee fa qultu haadihi ma ne ko fii de egsi nañ ci béréb bi fii de mbooloo mi dégg ni xamaguma nag ñan ñoo fi say doom léegi nag fa man lekk fii maanaam mbooloo maa ngi ni waaye kan laay laaj daal pour sa doom yooyu de nu ñu tudd loolu la ko Abdullahi bëgg a laaj waaye gis nga ba léegi ñetti doom la fa am waaye ñetti doom yëpp ci alquran la lañ tudd ndax yàlla dafa def ñetti doom yëpp seen tur mi ngi ci alquran mu ne ko wattaxasa allahu ibrahima qalila mu daal di xam ne ne kon am na ci ku tudd ibrahim soxna si teg ci ne wa kallama allahu Muusa takliman nee na ma xam ne kon beneen doom bi ci des Muusa la tudd mu teg ci ne yaa yaxya xusul kitaaba bi quwa ma xam ne ki leen ñetteel yaxya la tudd nee na ñetti aay yi la tudd ma gis ñetti aay yooyu benn bu ci ne tura nga ci muy Muusa yaxya ibrahim tax ne nee na fa naa daytu nag nee na Abdullahi ne maa di jaakaarloo mbooloo mi daal di joor rek woote yaa ibrahim yaa Muusa yaa yaxya daal di woote rek ndaka ma woote rek nee na am ñetti xale yu góor yoo xam ne ñoo daw jëm si ci man ma xam ne ko ndekete ñii ñooy ay doomam mais ndaka ma woote rek fa iza ana amutu lu may rek maanaam xale yu góor yooyu egsi ci man nee na bi shubbaanin ka annahumul aqmar nee na xale yu jigéen xale yu góor yooyu nga xam ne mooy ñetti doom yooyu nag bi ñëwee jub ma nii ngir woo àddu gi ma àddu woo leen nee na ñi ngi rafet leer nañ ba mel ne ay weer qad aqbaloo ñu dëngal si ci ñun fa lama staqarra bihim al julus bañ dee nee na ba toog nag ba dal seen yaay moom yàgg naa wax ak ñoom xale yi moom miin nañ seen yaay ba lu wax ci alxuraan xam nañ lam ci jiblu ñun toogee rek seen yaay toog ba yàgg ma ne fabxasu ahadukum bi warixikum hadihi ila al madina falyanzur ayyuha aska taaman falyatikum bi risqin minhu ñen naka seen yaay wax loolu rek fa mada ahaduhum kenn ci ñoom daal di jóg daal di dem fashtara taaman fa qaddimuhu bayna yadayya nekk bi seen yaay jàngi aaya bi rek lim leen ci wax mooy nag kenn ci yéen dem jënd ca marché ba luñ mën a jëfandikoo andil ko sama gan gii mooy la ashabul kahfi doon wax ñu nekkoon ci xuntuma bañ génnee fekk yàgg nañ ci xuntuma ba am fay presque ñetti téeméeri at ba nga xam ne ñoom xaalis bañ yoroon sax kenn xamatu ko ña nekk ci réew mi xamatuñ sax boobu façon xaalis te bi ñu yeewoo nag ñu wax ne nag kenn ci ñun dem ci dëkk ba jënd luñ lekk fekk booba dëkk ba ñeen fa bàyyi woon faatu nañ ba ñu leen fa wutu faatu ba nga xam ne seeni sëtaati sëtaat ñoo fa ne ndax ñetti téeméeri at yooyu yëpp ñoom dañ koo nelaw bi ñu yeewoo defe ne ci diggante suba ngoon rek lañ nekk fekk diggante bi presque ñetti siècle jàll na fi aaya booba la jëfandikoo ci bi mu bëggee wax doom yi ne leen dem leen ngeen jëndi luñ mën a jox gan gi mu jëfandikoo ndax ndaka mu wax lii rek kenn ci ñoom dem ma gis tuuti ñu indi am luñ jënd andi ko ci loo xam ne aw ñoom muñ war a jëfandikoo la ñene biñ ma ko tegalee nag fa qaala soxna si daal ne kulu washrabu hani am bima aslaftum fi l ayaami al xaaliya ma xam ne soxna si mi ngi may wax naa ma kon jëfandikul coono biñ daj ci yoon yi bismillah mën ngaa jëfandiku ma xam ne loolu la ma jibloo wax Abdullahi ne man nag biñ ma tegalee xéewal gi nag bëgg na ma jëfandiku ba soxna si ne ma bismillah xéewlu ma ne leen déedéet nag fa qultu al an taamukum alayya xaraamun xatta tuxbiruni bi amriha Abdullahi nee na ma wax doom yi ne leen daal ñam wi ngeen teg fii araamal naa ko sama bopp lu dul ne soxna si da ngeen maa xibaar mooy kan faw ngeen wax moom mooy kan moom mu ne nag fa qaaloo ñoom doom yi ne ko yow daal xanaa xamoo ne kii mooy suñu waajur
haadihi ummuna kii suñu yaay la laha munsu 40 sana fi mu nekk nii am na diirum ñeent fukki at yoo xam ne lam tatakallam illa bil quran ñeent fukki at yoo xam ne du wax lu dul al quran te dara warul ko dul nee na maxaafata an tadilla fa yashqata alayhi arrahman ne dafa bañ rek di rëccile ci làmmiñam di wax lu mu wërta wax ba yàlla di ko ci mere nga ragal a wax ci làmmiñam lu mu wërta wax ba sun borom di ko ca mere tax na ñeent fukki at a ngi lu muy wax ci al quran la koy wax nee na mu yéemu ci yàlla nag fa subhana al qadir ala ma yasha fa subhana al qadir ala ma yasha yéemu ci yàlla xam ne yàlla rek daal mooy kimtaan ndax lii lu doy waar la lu jafe la itam daane dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadlil asim daane lii day ngëneelul yàlla la ngëneelul yàlla nag yàlla koy defal ku ko soob ndax yàlla moom mooy borom ngëneel lu màggali gis nga xissa la boo xam ne boo ko teewloo wax dëgg yàlla day waar lool dangay gis ne suñ borom maye na waaw da ngay gis ne suñ borom maye na waaye da ngay gis ne ku ragal yàlla ngi nii nga xam ne ni ne dara taxul mu di ko def lu dul rek ragal a wax ci làmmiñam lu mu war ta wax ba di ci jële meram suñ borom subhanahu wa taala kon xissa bi foofu la yam ñu ngi jéegulu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu